أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين يا رب لاسرح في دوام صدري صرحا به أكون مثل بدري رب اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yi saxoo di seen télévision Touba TV ginnaaw nuyu ak ziar di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Basir suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér ñoo ngi ziare baax a baax mboolem koo xam ne yaa ngi topp programme mu Touba TV di dellusiwaate yéen seen plateau spécial yi nga xam ne ni télévision Touba TV dana leen koy faral di amal saa suñ dëgmalee ak màggal mu jëm ci l'islam jëm ci yoonu murit ñu di ci def ay waajtaay yu am solo tey jii nag sunu plateau bii ñuy amal xam ngeen ni at mu nekk danañ am partenariat boo xam dañ koy séq ak télévision Touba TV muy njabootug alaaji Cheikh Abdoulaye Seck mi nga xam ne nii Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck mi nga xam ne tey jàpp naa ne ñëpp xam nañu taxawaayam ci yoonu murit ñëpp xam nañu itam liggéey bi nga xam ne liggéey na ko foofee ca Saalum muy kilifa goo xam ne nii yaakaar naa danañ ci ñëw léegi ci gën gee yaatal ak xamle ko ak bokki téléspectateurs yi li waral nag jotaay bi mooy ginnaaw xamle gi ak waxtaan ci moom danañ ñëw ci bis bi nga xam ne ni mooy màggal gu mag gi nga xam ne at mu nekk dañ koy amal foofee ca Madinatu Salaam 2 bis bi day nekk bisu bokk yëpp dañu daje taalibe yi daje nu waxtaan jàng alxuraan jàng xasida fàttali kon te itam sëriñ bi daal di ñaan ci loolu la ñuy ñaanale sax nag Cheikh Mahamadou Bassir Seck mi nga xam ne tey moo di xalifaam nekk ci boppu njaboot gi yàlla wéral ko kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi yëpp mu defe ko ni mu ko soobee ñoom nag di ñoo xam ne ni at mu nekk danañ ñëw àndandoo ak Touba TV li nga xam ne ni mooy liggéey bi rawatina bis bi nga xam bis bu amoon solo loolu moo waral ci biir plateau bi ñu am ci sëriñ Ahmed Saloum Seck mi nga xam ne ni mënu féete wàllum ndeyjoor di borom xam-xam danañ ñëw ci moom ci li nga xam ne ni mooy biographie mën nañu wala ñu ne silsila ki nga xam ne ni tey moom la ñu bëgg waxtaane muy Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck mi nga xam ne dana ñëw ci ganik àddinaam aslëf su ko defee danañ dalal itam Cheikh Ahmadou Bamba Seck mi nga xam dana ñëw ci relation bi nga xam ne nii sëriñ bi am na ko ak njaboot gi nga xam ñooy njabootuk lislaam mu siq ñoom lislaam te nekk ci tund wa dana ñëw itam ak sëriñ Massamba Seck ci ni nga xam ne nii moom la sëriñ bi daan terbiya nga xam ne ni moo ko mboolem ki nga koo xam ne jaar nga ci loxoom taxawaay bi nga xam ne daana ko def ci yar nit ba jubóoli ko ak boromam ba def ci moom ni ko sëñ Tuubaa bëggee woon ci kuy tarbiya dana ñëw itam ak sëriñ Jaal Xaadim Seck ci li nga xam ne mooy alaaka bi nga xam ne dox na diggante Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck ak sëriñ Aliou Seck sëriñ Aliou Seck wanaar nag kenn ku ne xam nga diggam ak sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñi ngi may leeral léegi sax ne seen ñaari waajur ya bokk waaye nag mu nekk koo xam ne itam jàpp naa ne li nga xam ne ni mooy jaar-jaaru sëriñ bi lu ci baree bari daf cee liggéey boo xam ne nii ci diggam ak sëriñ Touba ak ci diggam ak njaboot gi muy liggéey bu am solo loolu sëriñ daal dana ci ñëw waaye ñi ngi dana ànd itam ki nga xam mooy sëriñ Abdoulaye Cissé ci xaside yi incha allah ci yaatal balaa boobu dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ndem lu ñu ci jërale bariwul ñu tàmbalee ko ak sëriñ Ahmed Saloum sëriñ Ahmed Saloum ginnaaw boo nuyoo ak téléspectateurs yi dañuy ñëw ci bis bi nga xam ne ni moom la ñuy waajal waaye bala ñoo ñëw ci programme bis bi ak li waral bis bi ak dëkk ba dañuy ñëw ci ki nga xam ne ni mooy sëriñ bi ndax bis bi mi ngi war a nekk alxamis ñaar fukki fan ak benn muy le 21 février 2019 fële ca Madinatu Salaam 2 Bamba Mousso waaye tey bu ñu bëggoon a xam tey kilifa gii di alaaji Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck mooy kan fan la ganee àddina ñan la bokkal yaakaar naa ne day am solo ci bu ñuy waxtaanee kilifa ñu xamle ko bañ xam ne moom kat ñii la bokkal bi mu gënee àddina lii la liggéey laataa ñu ñëw ci diggam ak Serigne Touba bisimilah mën nga jël micro bi bisimilah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahaabihi wa xayri qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi taalibe yi xarit yi ak wëllëre yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu sunu kalifa sunu sëriñ sunu yaakaar sunu wasila Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Alhaji Abdoulaye Seck almasuur bi Abdoulaye Ñoxate Seck
ñu ngi leen di nuyu ci turam ak turu njaboot gi yëpp di jiital ci nuyoo bi nag a Cheikh Sidi Muntaxa Bachir xalifatul am li taifatul muridiya yàlla na saa borom dëgëral taxawaayam te yàggal ko fi lool di nuyu xalifa Seydina Ali Seck muy Cheikh Ramata Seck muy Sëriñ Aliou Kabir ci moom rek nag la ñuy jaar nuyu mbooleem njabootu Seydina Aliou gi ci ku njabootoo ci moom ci wàllu góor mbaa nga njabootoo moom ci wàllu jigéen ak ay taalibe ñëpp noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen wàcce seen wàccuwaay ñu ngi lay nuyu sëriñ bi di nuyu waa télé bi yëpp di nuyu kilifa gi Mbàkke yu fay te di ko siyaare di ko sant di ko gërëm ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ Touba bu baax a baax di ñaan saa borom yokk ko taxawaay dëgëral ko mel na ni li nga wax comme njëkkalante ak waxtu wi Cheikh El Hadj Abdoulaye Niokhaté Seck moom la bisam dëgmal ñu di ko fàttaliku di ko ci màggal waaye nit balaa ñooy xam mooy kan li nga wax mooy taarixam dañuy xam ak gane waaye jamonoom xam ab silsilaam ñan la bokkat su ko defee nga xam askanam wi ak askan wi mbokkoon kon ak Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck mu ngi gane jamono ci lim bindal boppam 1317 alhijri loolu moom moo ko bindal boppam junney at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na boo koy seet ci milaadiya dana tolloog 1897 ragal naa foofu lay toll mu gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Kër Baabu boo demee ci Medinatu Salaam gii mu sanc ci muy Bam Musa Kër Baabu mu ngi ci penku ba dend ak dëkk bu ñuy wax Baytit ci ñi ñuy déglu gën a miine place boobu mooy ca côté Paate Càngaay foofa la nekk fa la gane jamono ci diggante ñaari way jur mooy xalxuli bale ak maam Maram Mati askanam nag boo ko toppee dana dem ba ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani dana dem ba ci Xassan moom Seydina Ali ak Fatima askanam yëpp dem na ba foofu ndax ci gàttal bu ñu la ko doon tënkal dañ lay wax ne Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck doomu xalxuli bale la xalxuli bale doomu mot xore xalmbaat jëbu yaati moom mooy borom kër mu xaali mot xaali lañ ko daan wax doomu Abdourahman Faana doomu Fodé Gahaali doomi xaali Moussa doomi xel sekk moomu di doomi Ali xel sekk moom nag ci la santu sekkeen tàmbalee waaye li ko jiitoon Xaydara lañ santoon ndax Mauritanie lañ jógee gannaaw bu ñu jógee Baxdaad ci Abdul Xaadir Jilaani jaar Mauritanie jógee fa jaar Fuuta jógee fa jaar Jolof ba ñëw ba agsi Saalum xel sekk moom nag ci la santu sekk tàmbalee xel sekk moomu wax nañ ne Muhammad la tuddoon waaye xel sekk bi moo gën a siiw xel sekk moom doomu Aliyu la Aliyu moom doomu Ibrahima la Ibrahima moom doomu Abdullahi la Abdullahi moomu nag boo demee ca Fuuta ñu ngi ko daan wax Caba Haydara lañ ko tuddee woon doomu Sakariya la doomi Ismaila doomu Suleymaan doomi Xasan doomi Ibrahima doomi Haaruna doomi Muhammad doomi Abdul Fatah doomu Ali doomu Bukaar doomu Abdul Aziz doomu Ahmed doomu Moussa doomi Mohammed doomi Yaxya doomu Abdul Aziz doomu Abdul Xaadir al Jilaani Abdul Xaadir Jilaani way juróom tudd Moussa moomu abi Saalih lañ ko daan wax Moussa moomu way juróom mooy Abdullahi al Jili fi la turu Abdul Xaadir Jilaani jógee doomu Yaxya Saahir doomu Muhammadul Madiniya doomu Daawuda doomu Muusal Hajun doomu Abdul Maat doomu Xasanul Musanna doomu Xasanul Sibti mooy doomu Seydina Ali ak Fatima nii la calalaam jógee ba wér boo xam ne kon Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck shérif la boo xam ne sëtu Xasan la Xasan di doomu Seydina Ali ak Fatima mu nekk na koo xam ne saa borom baaxee ko ci bi mu juddoo ci way juróom yooyu gane jamono moom El Hadj Abdoulaye Niokhaté ay way juróom nekkoon ay boromi alxuraan mu gaaw wattu alxuraan ci jamono yu nii alxuraan jëfeexoon mu jàng ci loxol magam bu mbokk ndeeg bàyyi baaramaram am na ñuy wax ne nijaayam jàngal na ko waaye li gën a siiw mooy baaramaram may magam ak rakk ko way juróom muy Masamba Bale jàngal na ko ba mu wattu alxuraan teel koy wattu ca jamono jooja ci ni wattu alxuraan jëfee woon ndax nee nañ booba ay fukki atam manqué na
ni xalifaam bi fi jóge woon almarhum al Cheikh Alaaji Mouhamad Lamine Seck mi nga xam ne bi mu fi jóge moo ko fi wutu nettali na ma ko ay yoon ne sëriñ bi moo ko nettali ne bi muy mokkal alxuraan boobu mu ngi toll ci juróom-ñeenti at jëm ci fukki at ci la ko mokkal goo xam ne it mokkal na ko mokkal gu yéeme goo xam ne Seydina Ali Seck mi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon na ko waliyu sëkk sa cër yi ñoo ma wax ne ba nga juddoo ba léegi moyoo yàlla Seydina Ali moo seedeel Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck ak man ak alxuraanam man koo xam ne bu wér la nga xam ne Seydina Ali du wax waxantu leetar boo xam ne gannaaw bu mu ko bindalee woon benn kaamel ndax comme njëkkanteeg waxtu wi Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck bi mokkalee alxuraan daa bëggoon a dem Ndar jàngi comme ni ko ñëpp di defee ni ko doomi soxna yi defee mais magam boobu moo ko gàllankoor dem waxtaan ak Seydina Ali na ko danaa ko fi yebal mu ñëw fi Seydina Ali na ko yebal ko mu ñëw fi bu ma seetee alxuraanam bu rafetee yaakaar naa li ma xam bu ma ko xamalee dana mën a toog ci ay bokkam moo tax gannaaw bu mu jàngee alxuraan xam-xam moom amut kenn ku la mën a wax ne tëral na Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck jàngal ko xam-xam ku du Seydina Ali lim jàng ci xam-xam lépp ci si loxo Seydina Ali la ko jàngee boole koog nag di tarbiyewu boole koog di jàngale alxuraan boole koog di liggéey te dara manqué wu ci yooyu yëpp ci kër Seydina Ali bi noonu ndax ba mu fa njëkk a dem moom jàng xam-xam ko fa yóbbu waaye ba mu demee ci biir jàng xam-xam nga dem ba ci biir am ay at xel mi nekk ci Cheikh Diallo dina ci ñëw waaye nee na bi muy duggat ci tarbiya gi saa borom won na ko ne balaa ngay am li nga bëgg ci sa tarbiya gi dana mat juróom-ñaari at su ko defee da nga am li nga bëgg ci yàlla ci biir loolu bi mu ñëwee Seydina Aliou nattu alxuraanam xam ne kii mën na alxuraan mu dalal ko xam-xam mos nay bindal Seydina Aliou ab kaamel bi mu ko bindee li ma lay wax ci man alxuraanam bi ku toll ni Seydina Aliou borom Tuubaa seedeel ko na ko bu dogutoon ñun di yow Seydina Aliou na ko loolu laa xam nangu dogal bee tax ma ñëw loolu moom ñi jébbalu ci Cheikh Ahmed Bamba yëpp Seydina Aliou rek la ko Sëñ Tuubaa wax bu dogutoon ñun di yow moom rek la wax na ko ba nga gënee jamono ba léegi say cër yi mosuñu mooy yàlla mu ne ko bu ñu ko defee yëguma ko Seydina Aliou moomu nag fi mu tolloon ci yàlla ak njabootam gi fi ñu tolloon ci yàlla bu demee bay seedi lii ci Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck lu wér la moo bind lii ci gannaaw bu nga ko joxe benn kaamel ne auzu billahi min sutuni sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la kaatibu haazal mushaf yéen ñi jàng xam ngeen baatam la kaatibu gi laa mu xasam la mu tegaat ca wallahi kii ko bind kan la mu tekki ne alxaaji abdullahi salilil marhum aliyu bale lan la ci Seydina Ali wax ca leetar ba daf ne maa raaytu wa ma samiatu min aliyu muusa ila ilayna ahfasu bihi min alxufaasi mina Seydina Aliou nee na mosta dégg te mosta gis ci li tàmbale ci askan wi jógee ci Aliyu Muusa te mooy suñ maam Muusa ndax xel sekk moomu ñu lay wax ñetti doom la amoon yu siiw mooy Abdourahman ak Muusa Seck ak Moxtaar Seck Abdourahman des Jolof Moxtaar Seck ak Moussa Seck gàddaayee fa ñëw Moxtaar Seck des Bawal mooy way juru waa Canaba yi Moussa Seck nag ñëw Saalum ci kenn Saalum gi yëpp muy Ngéej ak muy Kër Mahaleek muy Paate gi yëpp ci Moussa Seck moom lañ jógee Moussa Seck moom nga xam ne mooy suñ maam jógee woon Jolof nga xam ne xel Seck mooy way juróom Seydina Aliou nee na Aliou moom Moussa Seck bi mu ñëwee dafa amoon ku ñuy wax doom ju ñuy wax Aliou moo tax ñu koy Aliou Moussa Seydina Aliou nee na suñ maam Aliou Moussa moomu la ca tàmbalee ba ci moom Seydina Aliou ci ñoom njaboot gi mosta gis ku ci mokkalee alquran manee ko ni Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck ndeysaan loolu Seydina Ali moo ko seedeel tegal ko ca ay ñaan yu bëree bëri ca leetar ba ci gàttal waaye loolu day tegtale ak man alquranam te gaaw koy man Seydina Ali ci kër Maalik googu ci biir bi Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck di tarbiyu ci man alquranam yàlla dogal na mag ñi suñuy tarbiya bëgguñuy neenal ñun ñooy neenal suñu jamono waaye ñoom duñu neenal seen jamono ñu doon xëddal Seydina Ali ay néegi ñax ci àll bi ñuy xëdd maanaam da ngay toog ci suuf ñu lay jox bureau yi ci kaw ngay xëdd Cheikh Alaaji Abdoulaye ñoxate moo nekk ca kaw bureau ba ca kaw càkkaar ba ñu koy jox bureau yi muy xëdd ba ca kanam yàlla dogal ñax mi li ñu rabetoon jeex bi li ñu rabatee jeex ñu ne léegi nañu rabataat waaye Cheikh Alaaji bi da mu wàcc na nekk ca kaw xaaraale leen ñu rabat rek indi jox ko amul njëriñ mu ne nañ ko jottalee alawaay xale yi mu bindal leen ca kaw càkkaar Cheikh Mouhamadou Bachir mii nga xam ne moo nekk xalifa daaw dañ ciy waxtaan mu ne ma nit ñi duñ seetlu
waaye kéemaan ba duhul mokkal alxuraan ga duhul mën a bind ca kaw càkkaan mu ne waaye yow miy bind ni mag ñi daan bindee dañ daan coofeerlu balaa ñuy bind ndax bu ñu la daan jàngal bind sax boo toogee tàllal sa tànk yi ñu door la na la bankal kuy jàng bind du toog tàllal tànkam da ngay xaw a coofeerlu nii xaw a toog bokk saalo di bind mu ne ma nag xam nga ne kaw càkkaar moom toogaay boobu du ci mën a am mu ne nag jataay bu jekk booy mën a jekk toog ci kaw càkkaar ngëb sa alawa ngëbaale daxa fooy teg daxa ji ba du tuur nooy toogee toogaay bu jekk ba mën fay bind mu baax te alawa jum bind rek bu ko wàccee dañuy jox say naal yi mu xool wi ci bopp bi ne sekkaar yi lii rek nga ma neexee noonu la bindee alawaay xale yëpp ba mu jeex laata nit ñi di rabetaat ay bureau di ko joxaat ca ko kon loolu yëpp day tegtale ak mokkalam alxuraan moom Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck dëgg la kon nga xam ne noonu la meloon te mosta neenal jamono mosta dugg ci loo xam ne lu ñu nit mbóosóor la wax na moom ci boppam mu nettali ne su fekkee mos nay def yëfi ngune wala yëfi mu yàlla seetlu na ne xëy na ñaar la benn bi mooy mboq muñ bayaloon baayam xam nga ne gune taale bi mboq mu bay bu ñoree bu ko ci sëñ daaram joxul yi dana ci jéem a dagg guneeg taale bi nag buy dagg mboq bu bañuy yóbbu ko paaka laa yóbbu wala lañ seet bu demee rek dagg bopp bi mu wat nee na mu jël paaka ne mboq bi comme ci ñi ko bay la bokk te ñor na sañ na kay dagg kay lekk waaye ba mu demee ci ragal yàlla ga ak ni ko yàlla nar a dimbalee ba mu demee nee na teg paaka bi ci mboq bi bëgg a dagg ndeke loxoom bi la dagg loxo bi naaj ci mu bax far daggu ndox mu ne kon bu fekkee bëggoon nay def ak mooy loolu ci foofu lay sukkandiku ñaareel ba mooy benn bis dañoo nekk buntum ci Gàmbi la soriwut Kër Maali njaaw di làmb xam nañ ne bu ne taalibe ak dëkki xaal yi ca jamono jooja fu làmb tëggee rek danañ fexe wàlli balay fajar ñu ñib si waat mu ne waa dëkk bi di wàlli haat na ko ñoxati nañ dem ci làmb ja ñoxati nañ dem ci làmb ja coow loolu bëri te du naan nangoo dem mu tax mu ànd ak ñoom nee na bi mu demee ba ci yoon mu xelaat ne waaw man Abdoulaye mii bu ma demee ca làmb ja dee fa su yowmal xeyaamee lan lay di lay sama borom mu wax gaa yi na leen may leen ma mu jaar mel ni kuy tuur ndox ba nit ñëpp jàll ma wàññee ko xam ñibbi nee na bu fekkee mos nay jéema mooy yàlla ci ñaar yooyu leen ñaari la ko xalaatee kon roy na foofu dëgg la magam ju baax ja dëgg la Seydina Ali radiyallahu tabarkalla kon ñuy jërëjëf sëñ Ahmed Saloum fi nga ubbi am na solo ndax noonu sax la war a demee nag ndax Saloum moom yaakaar naa ne ku leen xam-xam leen ci alxuraan waaye njaboot googu ku ñuy tudd di tudd njabootu cekkeen ko xam loolu xam ne lu yàgg ci ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi ngi yaakaar tey ci alxuraan la daan nawee nit ndax boo ñëwee lim lay njëkk a laaj du ab juddu du am melokaan du toll ci sama borom waaye alliwa ji la lay njëkk a laaj fi mu toll soo mënee alxuraan mu dolli la soo ko mënul mu boole laa ko la ko mënal kon nag am na ci ñoo xam ne nag ñoom dañoo wàcc seen wàccaayul bopp laataa ñu ñuy sëriñ bi kon ñooñu dañoo noppal sëriñ bi moom nag da caa bokk ndax noppal sëriñ bi mooy man alxuraan door a ñëw loolu wàcc nga sëriñ Tuubaa wenn sax te ku ne xam ne sëriñ Tuubaa ak ni mel ci alxuraan kiraatuha kandi wa jaahi wa izzati alxuraan mooy magasin am mooy trésor am moo gën a rëy ci moom li gën a riis ci sëriñ Tuubaa mooy alxuraan waaye bu ñëwaatee ci Cheikh Ahmadou Bamba tur yi moom dafa neex loolu Cheikh Ahmadou Bamba Seck dégg nga fii sëriñ bi daanele ci gane àddina gi njàngam alxuraan mi waaye bi mu jàngee ba noppi dafa mel ni lu wasaaroo la ci diggam ak ñi bokkaloon lislaam nga xam ne ñoom la bokkaloon lislaam ñu nekk ci tund woowu moo xam kilifay diine ya fa nekkoon la moo xam ne fa nekkoon te lislaam taxoon leen jóg muy relation bi mu amoon ak ñoom alaaka boobu tey fan nga ñu ci dikkal ci diggante Cheikh Alaaji ak tund wi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. wasalaatu wasalaam ala man la nabi baxd wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa salam. sëriñ bi Cheikh Abdoulahi ku neex a waxtaanee digganteem ak ay nawleem yi nga xam ne ñoom la seqatoon jamono la. ndax da leen fonkoon lool ñi nga xam ne ñoo ko waroon muy ay tijaan wala ay yeneen tariqa lépp da leen di fon comme moom ci boppam. muy koo xam ne dafa daan wax ne man dégg naa loolu ci sama nopp mu ne su fekkee am na nawle ci kaw suuf ca Saalum kon Seydina Aliou la ak borom jaamal muy El Hadj Abdoulaye Cissé. kii dégg naa ko mu wax ko su ma nopp ma dégg. kon kooku nga xam ne kon ku réy nga
nit la ko xam ne comme ni ko Ahmad Saloum waxee ku teel a mokkal alxuraan la waaye ku ko doon jëfandikoo la man ba ma nekkee gune taalibe dañ daan toog ba minute jot ñu jàng ba wàcc ñun ñëpp dem tëdd di nelaw mu dem dugg dikkati perongam sukku sa loxoom ci kay perong bi di jàng loo xam ne boo nee ci digg dëkk ba dégg li may wax day def loolu ba ñëpp nelaw loolu li ma ko dégg xaw ma ñaata yoon la kooku mooy Cheikh Abdoulaye Seck ci alxuraan moom nag ak yi nga xam ne ñoom la waraloon ci jamono ñoom ku mel ni Cheikh Alaaji Abdoulaye Cissé mi wax léegi nee na nawaleem la woon muy borom jaamal ku ko xam ñëpp xam nañ ko waaye it am na ñoo xam ne ñoo ko jege woon nag muy ku mel ni Alaaji Abibou Sall ca Dimisxa mu di xaritam mu di wëllëreem mu di yaakaaram mu di koo xam ne danaan wul diisoo moom ci lu bari ba nga xam ne bu weer feeñaan mosaan feeñ sax muy weeru koor wala tabaski buñ seetee ñun gisuñu ko day wut ndaw jox ko fas mu dem Dimisxa laaj ko ndax Alaaji Abib moom gis na ci weeru dara wala déet loolu relation gu rafet mën ko weesu te kooku tijaan la mu amit beneen bu ñëwee bi ñuy wax Alaaji Daawuda ca Siise ca Baati moom itam noonu la daan def bu yebal fii fas ba xam lu ñoom itam lu muy dégg muy Alaaji Daawuda Siise ca Baati ca Gàmbi mu itam mu dem laaj ko lu mu xam ci weer wi kon ñooñu buñ ko waxee ne gis nañu rek sëñ bi day doyaloo ne ñooñu moom ay nawleen la te wóolu na leen te xam na leen ci diina day sukkandiku ci loola pour julli kon ñooñu amoon nag ñoom relation bu rafet ak keneen koo xam ne ku ñuy wax sa Alaaji Moodu Musu ca Paate càngaay man benn bis joxe takk naa sareet yóbbu sëriñ bi Paate mu dem ca Alaaji Aliou jarbaatam doon fa fay li gis soxna ci doomam baara soxna bi mu wàññeekoo ne mu ngi romb Alaaji Moodu Musu Belaaji Xaali Yaasin ca ñu doon dem la moo ne ko soo rombee Alaaji Moodu Musu te jaarloo nuyu ko booy wii mu yëg ne Alaaji Ablaay ñoxate moo fi jaar dina takk sareetam topp su kaw te kon loolu dara du ko jaar dañ fa jaar nuyu ko ñu jaar fa nuyu ko bi ñu koy nuyoo bi ñëwee nuyoo rek mu ne ma bul tekki saret bi waaye bi may waxat bi tekki saret bi ma nuyoo doomam dikk na man tekki saret bi doomu Alaaji Moodu Busu ñu jàpp ganaar yi ñu def añ bi ñu defee añ ba pare lu mu gàtt ci añ bi ne na ko sëñ bi lu doon sa yoon mu ne ko dama doon fay li ji suma doom baara soxna laa doon fay li soxnaam waaye Alaaji Aliou nee na soxna su du ñibbi mu ne ko soxna soosa nga bëgg wala soxna nga bëgg mu ne ko soxna rek laa bëgg mu ne ko soo amee dara génne ko ñu may baara soxna fi ñu toog la sëñ bi yor loxo ci poosam génne xaalis ñu dem ca marché ba jënd guru mu ñëw may ko baara soxna yaasin te ñoom ñaar kenn gis ci sa morom ñoom ñu ko loolu Alaaji Moodu Musu defal na ko Alaaji Ablaay ñoxate suma kanam ma fekkee Alaaji Ablaay ñoxate doon na am ku ñuy wax Alaaji sëñ Madi Siise ñu dendoon lool ñaari kilomètre moo jaar seen diggante muy xaritam muy borom xam-xam muy wali sëñ Madi Siise moomu bi mu feebaree feebar bi nga xam ne ci la wàcc liggéey toog na ñu toggal ko laax mu war a ndékkee loolu sëñ Aliou Siise doomam moo ma ko nettali sëñ Aliou Siise ñu bari xam nañ ko moo ma ko nettali mu ne bañ ko toggalee laax bi mu war a ndékkee ci laax bi dañ ko indil na ko sa ndékki li ñëw na mu ne waaw tegal ma foofu ñu toog ba mu yàgg soxna si dikk na ko ndékki li ñu tegal dana sedd di jógal ndékki mu ne ko tegal ma foofu ñu toog ba mu yàgg ba yoor bi jot sëñ bi jóg ak waa dëkk ba ak mag ñi ko daroon ni mu ngay seet sëñ Madi Siise muy leen laax bii de ki ma koy bokkat nitu àjjana lay doon ñu ne tuur rek ñu seen sëñ bi da dugg ci dëkk bi dikk na yoo ne sëñ Madi lay seet si bi mu ne asalaamaaleykum sëñ bi xamee ko rek fa ne bëreet ci feebar lu métti métti fa ne bëreet jóg ne indil ma suma laax bi mu ñëw na ko sa Alaaji Ablaay ñoxate yow laa doon xaar ñu bokk lekk laax bi mu ne laax boobu mu mujj ci biitu sëñ Madi Siise bi sëñ bi jógee ci bis boobu la sëñ bi wàcc liggéey te loolu sëñ Aliou Siise doomam moo ma ko nettali ma dund ci beneen bis boo xam ne man maa ko fekkee muy Belaaji Suley rakk sëriñ bi ñu bokk ndey ak baay ma yóbbu ko ngànde ci sareet bi mu fa demee mu fekk fa sëñ Baabu Ndofaan da xaritu sëriñ bi sëñ Baabu Ndofaan xaritu sëriñ bi doon wala rëm la woon ñu ñëwoon di fi dox soxla dem bay ñibbi ma dégg ni yaa ngi ci ngànda ma ne su ma ñibbi ree nayu sëñ bi ne ko Alaaji sëñ Baabu Ndofaan dégg naa ko ngànda waaye gisuma ko dina ma yedd moo tax ma dëpp ñëw nuyu siyaare la nuyu la sëñ Baabu Ndofaan génne xaalis génne doomu gur bu weex xar ko nii yéey ci mot xarit ba na ko bii joxal ma ko ne ku bokk moom ñam sa yaram araam na safara mu jël benn xarit ba jox Belaay Suley def ci poosam bi ñëwee it Belaay Suley moom dagg na ca xarit ba ca benn xarit ba dagg na ca moom itam nee dana ca lekk moom itam ndax gannaaw nit àjjana leen ñoom ñaar moom il faut muy barkeelu waaye Belaay Suley moomu nag sëriñ bi mag rakki sëriñ bi loolu waaye rakkam joo xam ne nii rakkam ju mat la doon ndax lépp lu mu jàng comme ni ko Ahmad Saloum waxee sëriñ bi lu mu jàng sëy naa la ko jàngal waaye Belaay Suley lu mu jàng Alaaji Ablaay ñoo xam mosu ko fàtte benn bis moo wax loolu ci ba muy am juróom-ñetti fukki at balaa muy faatu mosu fëtt alxuraan benn bis te am xam-xam bi noonu la ci mel doon na moo doon imam ba moo doon jiite jumaa ji gannaaw sëriñ bi kon daal ñun ci kàddu gàttal sëriñ bi doon na koo xam ne nii ni mu doon yaree njabootam gi yéeme na lool ndax Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moo doon premier xalifaam da koo jox léppam ni du ko léppam
ci tabe ci jaamu yàlla ci xam-xam ci lewet ci wax loo xam ne bu waxee rek kenn dootul wax sëñ Mamadou Lamine loolu yàlla séddoon loolu mbooloo mu dem mooy mujjee wax waaye su mu jëkkee wax moom wax ja dootul su jëkkee wax ji dootul sax rawati nag kii nga xam ne moo fi tey seen neex Cheikh Mamadou Bachir yàlla na yàlla yàggal ko lool te wéral ko moom tam alquran ji li may wax nii alquran bàyyam la yore maa ngi koy wax barki démb ci benn émission sax nee na moom rek man rek laa moom dégg ci doomi Abdoulaye Niakhate yi muy def loo xam ne Abdoulaye Niakhate moo ko daan def ndax maa fa jaar 2 heures du matin dégg mu ngi jàng alquran te loolu def naa ko defati ko moom Cheikh Mamadou Bachir maa fa teg moo fa toog te taalu lamp deful dara ma xam ne kon la bàyyam doon def moo tam mu ngi koy def kooku mooy moom Cheikh Mamadou Bachir ñu ngi ko ñaanal yàlla yool yokkaloon lool bis bi daal bis la boo xam ne ku bëgg a aaju faju boo fa teewee sa aajo na faju waxoon naa ko daaw ci beneen émission ne képp ku fa dem ci benn aajo nga tudd benn aajo ne aajo bii moo ma tax a dem ministre am waat naa ko ci alxuraan balaay bis ba balaay diwén sa jot nga aajo boobu dana faju su fekkee li ngay wax mu ngi ci yow ndax nit la koo xam ne dafay jeex tàkk ci yàlla jeex tàkk ci yonent bi jeex tàkk ci rasulullah xaadim rasul waaye jeex tàkk ci seen naalu ndax bu fu mu masaan tudd seen naalu ci waxtaan day yuuxu noonu dëgg la jël lu caay teg kooku mooy Cheikh Abdoulaye Seck borom bis bi jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Seck fi nga jaarale am na solo relation yi dafa am solo kon dañuy daal di ñëwaat rek ak sëñ Massamba Seck sëñ Massamba moom danañu dikkal ci ni mu daan tarbiya alayhi salaatu wasalaam sax daana def bu nit ñëwee wut si ko lam koy njëkk a laaj mooy ku la yar moom sax daf daan kañoo ki ko yar daf daan wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi waaw dafa rafetal ab yarinam kon yarin dafa am solo ci nit rawatina ñoom ñi nga xam ne ni tey kuñ defar ba nopp ci moom fu mu jaar danañ xam ne kii ku ñu def la sëriñ bi daan jëfandikoo di ci tarbee ñi nga xam ne mooy njaboot gi auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah wa ala xadimi rasuli mawlah wa radiyallahu an qudwatina wa cheikhina alcheikh saydi alxaaji abdullah kon gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonantum bu tedd bi sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant sayxuna Seex Ahmadul Xadim di toftal ci sant googu rek sunu kilifa gu baax gi Seex Seydi Alxaaji Abdullah ñoo ngi nuyu nëpp di sof sunu nuyoo rek ci nuyoo sunu kilifa yi ak sunu ziyaare di ko sof ci seeni ziyaare ngir njëkkante ak waxtu bi rek di ñëw rek ci sëriñ bi li nga laaj muy Seex Seydi Alxaaji Abdullah radiallahu taala anhu naka la doon yaree waaye ab yarinam mooy li nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu hakada naka noonu cheikhuna Seex Ahmadul Xadim noonu la doon yare bu baax ba Seex Seydina Ali Seck radiallahu taala anhu noonu la doon yare ba loolu la def ci moom nga xam ne la mu def ci moom rek loolu la mun a feeñal mën ko def ci ñi nga xam ne ñoom la doon yar nga xam ne li ñuy wax ne ndab munta seen lu dul la mu ëmb kon it ala kulli xaal sëriñ feeñal bu ñu ko waxee ci tënk rek mooy yar bi nga xam ne moom la alquran ko loolu nag la ci jiitu mooy ñi nga xam ne jot nañoo ñëw ci ay loxoom te toll ci ñi nga xam ne mën nañoo jàng xàmmee xaraf lépp loo xam ne ñu ngi koy def ñi mën koo teg ci xam ñooñu dafay jiital ci ñoom am njàng njëkkee ca nag alquran mi nga xam ne mooy buntu lépp nga xam ne lu mu tàbbi ca loola loolu mooy li nga xam ne moo jiitu woon ci ab yaram waaye képp koo xam ne dafa tàbbi si ci ay loxoom it doon mag moo xam ne xëy na jàng pour xàmme xaraf xaw na koo faat da ko yar ni nga xam ne Seyxuna Seex Ahmadul Xadim noonu la daan yaree mag ñi fexe ba di ko tàggat ci buy jëf mu ànd ak moom loolu nga xam ne dem na ba ñu ko toppoon amul kenn ku ñeme sëriñ bi di jëf loo xam ne jëfu jaamu yàlla la ju mbooloo mi yépp war a bokk kenn beddee ko ci ñàkk koo def kon ñi nga xam ne ay ndaw lañ woon toll ci njàng la muy jiital ci ñoom mooy njàng mag ñi nga xam muy jiital ci ñoom mooy njàng ndax dana fexe ba tàggal leen ci jëf ji ba nga xam ne suñu koy def ki jàng bu koy def moom ñoom ndax fa mooy daal day jiital ci nit ki fexe ba def ci moom xam-xam gannaaw bu defee ci moom ndax ñi ko toppoon ñëpp li ñu ko toppee woon mooy te gëm yàlla ak ragal yàlla nekkul ci moom loolu mooy fondation bu barke daal mooy gëm yàlla ak ragal yàlla mu ñi ne dafa làmboo barke te gëm yàlla ak ragal yàlla amu ko loola du yàgg ndax taxawul ci fondation bu dëgër lu mu yàgg-yàgg rek day daanu léegi mën na daanu sax ci jamono bi muy dund waaye lu mu yàgg-yàgg bu daanuwul ci jamono bi muy dund bu fa jógee barke boobu moom dana naax saayu wala boo ko fay wuutu moom dana jël ab barke moom mu teg ko ci li nga xam ne mooy gëm yàlla ak ragal yàlla loolu mooy li alquran sunu borom di wax ci alquran ne wala wa anna ahlul qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardi nee na bu fekkoon ne ab waa dëkk
dañoo gëm yàlla ragal ko ma ubbi leen ay barke waxul sax benn barke dafa ne barakaatim mina samaa'i wal aaxira kon barke ku koy wut fa nga ko bëgg a teg mu doon fondation bu dëgër na doon al imaanu billahi wa taqwallah na doon gëm yàlla ak ragal ko su ko defee nag gannaaw boo xamee ne nit ki mu ngi wut barke jiital ci gëm yàlla ak ragal yàlla ba noppi yeneen yi nga xam ne ñooy koy yëkkati ba mu jóg ca kaw ñëpp mën koo séen yooyu yëpp sëriñ bi alhamdulilah ko barke ndax barke bokk na ci li nga xam ne dees koy ñaan yàlla kon am na xasiida boo xam ne taalif na ko sax mu ngi cay ñaan boromam ba naan bi baa ihi barakata daarayni bi baa ihi barakata daarayni lu ci man di xew li mottali bay bi xëy na dinaa ko teew léegi waaye loolu moom mooy satru bu njëkk bi kon yittewoo woon na suy soxlawoo gi muy soxlawoo barke di ko ñaan boromam waaye liggéeyal nitu yàlla it bokk na ci li nga xam ne day yëkkati barke ba ñëpp di ko seen loolu jaar na ci sëñ daal dina ci ñëw ci kanam insha allahu taala waaye kon daal sëriñ bi ni mu daan yaree ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ko ngir wut barke ci moom da daan jiital ak gëm yàlla ci ñoom waaye jiital ak ragal yàlla ci ñoom loolu yëpp nag mu jaaree ko ci yoonu xam-xam loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi noonu la doon yaree mbooleem ñu ko toppoon ñi tënkaale kàddu gi foofu rek insha allahu taala waxtaan wi am na solo bi mu war a nekk alxamis le 21 février 2019 fële ca Madinatu Salaam 2 Bamba Mousso nekk fële ca Saloum di dëkk boo xam ne ni dëkk bu kéemtaane la dëkk bu bari ay kéemtaan la dañuy ñëw ak sëñ Diall bi dox ci sëriñ bi ak Seydina Alioune doy na sëkk sëñ Ahmed Saloum mi wax ci bi muy tàmbali ku sëriñ Touba tuddee wàlliwu sëkk te jàpp naa ne mate na ko itam beneen aspect ci am tamit mooy ku xam Seydina Alioune xam ak ragal yàlla am ni ko sëriñ bi waxee nga xam ne moom sëriñ bi seeral na ko yu baree bari yoo xam ne ci moom te it bi muy ñëw sëriñ Touba di fabo di ñëw ci moom jant la te da ci am ndigalul ñëw ci sëriñ bi yooyu yëpp jaare kooku buñ koy tudd di tudd alaaji Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck dañuy xam ne kon duñ ne gulet mais dañuy jàpp ne loolu kon ndona la ci ñoom waaye tey relation bi dox ci seen diggam ak sëriñ bi ak sëñ Bamba nga koy wax léegi ci bu ko tuddee mu def ko xaal loolu am na jeexit yu mu def ci moom loolu lañ bëgg a waxtaanee ci digganteem ci ñoom ñaar auzu billahi alalim min sharri shaytaani rajim wasalaatu wasalaamu ala sayyidil karim sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu sof sunu nuyoo rek ci sunuy nuyoo kilifa diggante boobu nga laajte nag li ma ci waxoon ca wéy wa ca minanul baaxil qadim fii sirati abdullahi al karim da nga ca fekk li ma bay na xàlli yu walhamdulillah lu waaye wax mu des faaw moo wér bi laa du tee dañ ca wax tuuti xàlli yu moom da koo teg fu rëy fu mu tegul am kemam ba yee ca topp yëpp topp ca waaye moom Seydina Ali moomu lépp lu nekk ci moom borom Bamba moo ko ci def ngir bu ñuy waxtaanee sax borom Bamba ngir ñu gën a xam Seydina Ali mooy kan loola mooy mbir mi Baye Mass fii ci Dakar daf maa wax ne ma Alaaji Abdou dee xam ko rek doy na ci yéem Seydina Ali mooy lan waaw moom xam ko rek doy na ci xam Seydina Ali boo bëggee xam Seydina Ali fexeel ba xamab laa ñoxoti mooy kan moom moomu nag mu ngi tërbiyaa ci moom boo demee ci wéy woowu da nga ca fekk may wax ne ba muy tàmbali tërbiyaam fekk na mu xam diir ba Cheikh Abdou moom yéeme na comme ni ko sunu baay bi junjee woon yónent bee ko wan mbir ya kuy gëm-gëmal te kuy weddi moo xam Allah woo ko fal nee na laata muy tàmbali tërbiya ci guddi googu nga xam ne ci la fas yéene bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala def ci moom nee na loolu mu ne man daal faaw ma tërbiya comme ñii ci la takk ndiggam li fas yéene tërbiya nee na guddi gi mu fas yéene ne bu subaa ma takk sama ndigg fas yéene tërbiya nee na ci la ko yónent bi dikkal daal ne ko diiru tërbiya gi juróom-ñaari xat la war a doon mu takk ndigam daal di takk ndigam 1913 ci la takk ndigam ci Seydina Aliou tërbiya bi ba 1916 Seydina Aliou yeewi ko muy ñetti at nee na ma xam ne daf maa yërëm waaye diir ba ma yónent bi waxoon matagut kon wàcc jotagut mu takkaan ndigam nee na ma ne ba tey daf maa yërëm rek waaye wàcc gi jotagut ndax diir ba ma yónent bi waxoon matagut nee na mu takkaan ndigam bi wàccaan nañ ko ñaari ñelu wàcce waaw 1900 waaw moo dem yeneen bee ko wan mbir kuy gëm-gëmal te kuy weddi moo xam Allah woo ko fal juróom yaari xànkiwul moo ko wax dafay boole jàng ak di jàngal ñeneen di liggéey di dem jàkk yi benn du neen te moo man ku dul moom ci neel na am borom Bamba maasam du am mosta am loolu lu jafe la dañuy faral di wax ne ngërëk du doon xaabid maanaam liggéeykat dëgg pour mu doon jaamukat yàlla dëgg loolu lu jafee-jafe la waaye xaabid dëgg pour mu doon ngërëk lu jafee-jafe la moom nag loolu yàlla da ko boole woon ndax
moo daan tijji jàkka si naari ji moo ko daan tijji te moo daan jàngale ci daara ji da daan jàng moo jiite woon tool yi nee na keroog bi mu tàmbalee tërbiyaam dafa am ñu ko wan ñu ko joxoon ñett ne ku ñii boo leen royee da ngay dee seeboo ñii moom loo xër nga teg leen fi ne le moom ndax boo leen royee da ngay dee ñooñu sax bokk na ci ngir ñu tudd kenn pour ñu xam ak jàmbaaram suñu maam àll yu jaara fële ca kaata ba waaw tudd nee na ma daal di ko jam rek moom moomu nag bi ñu leeroo ci waar wi rek nee na ma bàyyi xel ne kii du ma jiitu mukk rek nee na ñun ñaar ñuy course bañ noonu nee na mu ngëp ci sama mbubu si ñoddi ne ma luñ la wax ne ma yow de ku la roy da ngay dee ndax yow doo nit mu ne ko sàllaaw nit rek laa de xam li may wut rek te fas kee ne xam ko mbaa ma dee rek mu ne ko ma yit noonu rek nag waaw nee na ci loolu lañ nekk ba mujj ne ma lay taxawal yaa ma man ndeysaan nee na ñetti fan bi ma ko fa may mboolem kuñ ma joxoon yoon ne ma kii boo ko royee da ngay dee kooku xam ne du ma moromam dafay boole jàng ak di jàngal ñeneen di liggéey di dem jàkk yi benn du neen te moom man ku dul moom ci nel na xam borom bamba maasam do xam mosta am na ngeen déglu tey jii ma wax leen bisam ba muy tàmbali tërbiyaam ak xatam kañ la tàmbali xatam maa di dal sas ci raabi awal ni juddoom nga aljumha mooy bis ba sal bi ñuy saa xatam maa di jay xas mu wéy basal sas ñu wàccee ko xellul ma kay muy mi no gisal foofu li ma fi indi rek mooy kemaan yu rëy la ci moom alhammu bisub aljuma ci la judd fukki fan ak benn ci weeru gàmm bisub aljuma ci la takk ndigam fas yéene tërbiya ci Sidna Aliou fukki fan ak benn bisub aljuma ci weeru gàmm ci la ko Sidna Aliou wàcce gu njëkk ci la ko wàcce gu mujj gi nga xam ne ci la wàcc loolu doon ay kemtaan yu rëy rëy ci moom waaw loolu doon ay kemtaan yu rëy rëy ci moom waaw noonu maanaam ay bisam boo ko dee xool aljuma ak ëltina la ndax ëltina ba tey ci la wàcc liggéey ëltina boobu ci lañ ko wàcceeg ñaareelam loolu lépp kori la ba tey moom ñaari weer yi la xam muy gàmm ak kori waaw ñaari weer yi moom la am mooy ay weeram waaye bisam yi mooy ëltina ak aljuma léegi bi mu takkaatee ndigam kon kay man dinaa ko wooteel bis boo xam ne gàmm gi laa waaw kay bi mu takkaatee ndigam ba ca mu jënteel ga rek comme ni ñu ko waxee bisam baa di aljuma kemaan gu rëy demoo ngi borom daaru wàccee ko kay bi dal sas ba am sas juróom-yaari at demooy lim ba buur yàlla wàccee ko kat mu doon wàcc gi mu wàcc doon seex bu wér borom daaru seereel ko muy jant far bi mu ko seereelee lam ko seereel nag mu dal ko yebal nag ci Seex Bamba mi joxe cër ci koo gis mu am cër bu rëy fa buur yàlla min seyxinaal mbëkk yi ku xam siru doowee di lii seere yi mu def nag ci moom loo kudul moom xamul te seexal ko kenn ñëpp dal koy yebal te wax nag ci moom wax ju rëy soo xamul Bamba moo màgg yëf sëriñ Bamba naa Abdullahil Karim sa sang ak mën a gereel bu wér li lee tax ku waaye naw mën a xudd fa bi mu ko yebalee ci Sëriñ Tuubaa ba mu dem Sëriñ Tuubaa dane ko sa sëriñ ba Seydina Ali dafa wax ne gërëm na la suñu baay bi mu ngi ko wax fan yee ca gannaaw mu ne Seydina Ali ni mu bokkook moom bu taxawee wax ngërëm yi mu ko gërëm ak yee ca aju garaat yam ko ca war a takkal du ko mën a mag ñi buñu daan yebal nit ci Sëriñ Tuubaa dañuy bind leetar Seydina Ali nag loolu ku ci yéeme woon la seetlu nañ ne nee nañu lettre yi mu daan bind Sëñ Tuubaa yépp li ci yéem ña ko daan yóbbu pour nga dem maanaam yër ca ba gis ca mbind moom waaw da ngay dem ba mu yàgg da nga naan kanaa kii kayitu kese la muy yéene sang boobu li mu wax mooy gërëm na la waaye ma xamal la ne la man Bamba gërëm naa la xamal la ne la yàlla gërëm na la tur wi mu ne ko Abdoulaye yaay Abdoulaye mu ne ko yow yaay Abdoulaye yaay Abdul Karim yaay Abdul Rasaq ba mat juróom-ñaari xam du cëmdu yi mu ñaanal ko fa ñaan koo xam ne nee na toll na ni ku war a jàng Baqara ak Ali Imran daal di ko door a yeewi mu ñëw ñibbisi bi mu ñibbisee it Seydina Aliyu daal di jël doomam jëmu ëpp ci moom yaakaar mu daal di ko may kooku moo ko jural xalifaam bi nga xam ne moom lañ njëkk a am suñu wayjur muy Sëriñ Daam moom diggante bu yaatu la boo xam ne ñu tënkaale foofu insha Allah dëgg la tuy sax la waaye kon danañ ci gën Sëriñ Aliyu rek ni nga ko waxtaane suñ ko waxtaanee danañ gën a xam loolu delluwaay yëpp nag da ngay daal di delluwaat ci Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon moom la yàlla waajalal ba waajalal ko ñi muy àndal dégg ñu tudd ko tudd Sëñ Tuubaa rek xamal ni suñ borom da ko waajal ngir mu war a bokk ci ay saxaabam moo tax kuñ la ci tuddal rek nangul cër boobu yow ci sa bopp ndax chaque jour nga dégg ko mës a dégg ci sa nopp bi te la fa ne Sëñ Tuubaa ko fa def chaque jour nga dégg ko sa nopp waaye la lay yéemat mooy Sëñ Tuubaa la boo nangulee sëriñ bi nag di nga nangul loolu ndax Sëñ Tuubaa la suñ borom boolee loolu booleeg jàmbaar yooyu nga xam ne nii peeg gim peeg alquran moom gim ko moom malakanil qur'ana tamlikan yadum hafistuma antalahul jalilu moom gim ko moom da ngay xool ci ñoo ñi nga xam ne ni dañ koo peeg koo xam daa man alxuraan ba yëg kaw càkkaar di bind boole téye daa jàng nga toog ci digg maa moom alxuraan ñëpp war ko gëm ndax booba yaakaar naan ku man al jënt ci mooy sax alxuraan bu leeree ñu door laa nawloo boo ko mënu duñ la may soxna daanaka doo tekki dara kooku bu ko moomee jël lépp laxas ko teg na le gàddaayee Saalum àndandoo dem ci Sëñ Tuubaa ànd ak si xalit dafa am loo xam da ngay xamat moom gi Sëñ Tuubaa moom alxuraan kon loolu mu nekk lu am solo yaakaar naa ne ko si am mboolem ko di taalibe mboolem kuy jullit nga nekk ci tund Saalum mbaa nga nekk ci réew le 21 février 2019
Madinatu Salaam 2 di ko yëgal téléspectateurs yi ak taalibe yeeg wala rek am di jàmm yi am na foo xam ne carte mënu faa yegg waaye boo seetaanee télé bi di nga xam ne yow mooy sa invitation ci bis bi. danaay wax nag ni bis yi xëy na nit ñi mënoon a jàpp ne bari na ndax léegi lañ jeexal plateau ñëw ci beneen plateau waaye lu am solo la jamono moo laaj ñi yor lu baax ñëw solo ñi ngi sant bu baax a baax sax sëñ Njaga Sekk tubaarkàlla loo xam ne ni mag ñi mënuñu ko waaye ñoom ñi ngi ko ci ak yéwénal ba yu baree bari yu mel ni sabablu ndax télé yëpp nii la war a mel rajo yëpp nii la war a mel fu lu baax jeexee rek lu baax fa war a topp su ko defee nit ñi xëccoog nit ñi antenne yi ba nit ñi xam ne lu baax du fi jóg te ku ko gëstu di nga ko am kon ñu ngi leen di gërëm baax sëñ Njaga ci teewaay boobu ak liggéey bi moo ko sëñ Daam Cissé ñu baax lañ wax dëgg yàlla tubaarkàlla maa ngi nuyu sama xarit bi nga xam ne gëj naa ko gis lool tubaarkàlla sëñ bi damay signal yu moom ku baax la ndeysaan te bëgg lu baax léegi sëñ Ahmed damay ñëw ci jeexantalu waxtu bi rek ndax xam naa ne waxtu wi cate na waaye dañ dundal bis bi ak jàngale ko waaye bis bi amat yeneen jeeje mën a gisee mën a saafaxante mën a waxtaan loolu moo tax mu am solo programme bu bis bi nan lay demee ak ñi nga xam ne ni war na noo ñëw foofee ca bis bi bisimilah. jërëjëf micro bi kàddu xam ne rek li ñuy wax li duuf ci nag xajul ci cin li waaye lu dul mat it waaye li ci des nag li nga wax ca bis ba lañ koy xaaree ndax ren incha allahu programme magal gi te ni ko Cheikh Bamba waxee ca yow la waaye dugut ca borom bis bi ndax tawatam bi mu seet si ko alaaji gumba génn mel ni ay tànk manta dellu mu dellu xaat di seet sëñ bi génnaat ba ci buntu kër ga mu dellu seet mu ne ko gumba demal ñibbi man sama gannaaw laa gën a man ci sama kanam alaaji gumba door a am fitu dem kon dëkk boobu waroon la tuddee dëkk ba dafa am dëkk bu ndaw bu mu fa fekkoon mu alim këru xam-xam la ko tuddi mu xam ne li mu fa soxla ci jaamu yàlla mënu ko fay am mu yóbbu dem sanc Madinatu Salaam de Bamba Moussa 1950 jëm 51 waaye li ci gën a kéemaane ca jamono jooja ni sanc dëkk jëfee ak yoon amut diggante Kaolack ak foofu yëpp raaraan sax amut fa yoonu baax amut fa balaa mooy am ñetti at ci dëkk ba tabax na fa jumaa loolu liggéey ñu denc ko fa mu nekk fa fajukaay aajo bis bi nag incha jot ñu yeewi nit ñi ñu dem dallu ji jullitu subaar ñu berndeel leen ñu noppalu tuuti bu tàkkusaan jotee ñu def cérémonie officielle bi bu ñu jullee tàkkusaan bu ñu paree cérémonie officielle bi daal di yeewiwaat gan ñi ñu dem ci kër ga julli timis ak géeyee xéewluwaat noofeet incha allah ñu dellu ca tànt ba ni nga ko waxee nag ci annonce bi lii ñuy fii rek dañuy annoncé ca bis ba incha allahu ren conférence bi li ñu fas yéene waxtaane mooy dunduk Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck dundam taxawaayam ci liggéey taxawaayam ci toppoon ay waajuram ak taxawaayam ci njaboot gi taxawaayam ci mbokk gi incha allah ren mooy waxtaanu màggalu Madinatu Salaam 2 lu caay tegu Alaaji Abdoulaye Seck daal lañ ciy jàngalee liggéeyam bëgg liggéeyam taxaw gi mu taxawoon ci njaboot incha allah noonu lañ koy defee bu nu demee ba minuit passé nag ñu commencé xaside yi jànkate xaside yi ki ne ca bopp ba di Cheikh Abdoulaye Diouf noonu la ñu continuer xasida yi ba ñu jullu fajar bu ñu jullee fajar na ñu indi kilifa ya teew ci bis ba ñëw ci tànt ba xalifa bi ñëw Cheikh Mamadou Bachir waxtaan sant leen gërëm leen boole leen ak Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck seen aajo faju ñu delluwaat ba beneen yoon incha allah noonu la ñuy tëralee bis bi ni ko Cheikh Bamba waxee ci alxuraan ak Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck ñetti kaamel la doon demee ci dundam kaamel bu muy xool ndax jàngum alquran nopp yi dégg da ngay am tiyaaba bët yi xool da ngay am tiyaaba loxo yi laal ko yi di ngay wëlbati da ngay am tiyaaba moo tax mu jëloon nag boobu nga xam ne daf koy waxafee di ko laal bët yi di xool loxo yi di laal soo koy déglu ci ngay gën a xam ma anaa yi ndax yonent bi saa sallam nee na boo koy jàng ci julli da nga am téeméeri tiyaaba boo koy jàng ci lu doxul julli am juróom fukki tiyaaba boo ànd ak njàpp nga am ñaar fukk ak juróom kon alxuraan moom kenn du ca perte noonu la meloon ci alxuraan njabootam gi mel ko waaye njabootu cekkeen googu ñoom la sunu borom xamul lu ñu doon ndax wax nañ ne Seydina Ali gannaaw bu mu demee ci Serigne Touba nangu dogalub yàlla gannaaw bu mu ñibbisee way jur Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck bi ñu koy wax xalku li bare am na yu mu feeñal ba Seydina Ali na ko bàyyi boo ma waxoon lii du ma dem ci Serigne Touba bale moom li barke bi rëy rëy ñuy coow ñeent fukki at la dund
ñeent fukki at la dund muy wayjuru Cheikh Alaaji Abdoulaye tabarkalla jërëjëf kon loolu na weet nga dem ci say naal yu dem ci kon maanaam dañoo doon ñoo xam ne rek dañoo diis gan di bëri bu boo xam ne bu diisee gan du yëngu sëñ Ahmed Sall moom xam naa daa fees ci Alaaji Cheikh Abdoulaye xam naa ne bis ba moom conférence bi dana war a neex lool daal bis ba incha allah ni nga ko waxee nag sunu rakk Njaga ak daam ak ñi fi nekk jàmbaar lañ lool ñu leen sant leen gërëm ñoom ñoo fi nekk dëgg la luñ fi dox ñoo leen ko dox dëgg la luñ fi wax ñoo leen ko wax loo dëgg la te sunu waaw rek la ñuy déglu ndeysaan ñoo leen fi te fu ñu yendu daal ñoo leen fa yendu ñu ngi koy dox doxal mu rafet sax fanaan loo tey luñ doon dugg ma ne leen taxaw leen duñ tàggu ci sëñ bi foofu la ñuy taxaw dëgg la ndax kër gi rek moo leen ñor dëgg la sëriñ bi rek moo leen ñor dëgg la ak soxna yi nga xam ne ñoom lañu ànd dëgg la mooy sunu rakk Mariama dëgg la ak soxna Ami Kolle dëgg la ak sunu doom dëgg la Aminata ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk Dakar ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm dëgg la di la sant nag di waxal seen jëwriñ ji nag Mbàkke Fay na ko moom ci boppam la ñuy invité ci màggal ko bu bëggee aajoom faju te moom xam ne dëgg la Baye Seck Thiès moo ko Cheikh Alaaji Abdoulaye xam naa mi moo ko def ci dëgg la asalaamaaleykum yéen daal yéen ahlul Qur'an ñaanal leen ko yàlla may ko kattan Alaaji Mbàkke yu ba mu yeggalee liggéey bi ngeen ñaan itam ci kër gi yàlla yokk ko waa sëñ ñaanal kër gi itam mu yokk ñaanal itam ñi fi nekk nun itam danañ fa ñëw incha allah sul nu te aarnu la sëñ Tuubaa doon wax rek lépp looy wakkiirule na nga ko teg ci yàlla daf nu koo tënkal ci benn bayit loxool wujudu lladi xalahi nag ku ci sukkandiku rek tatba'u nii fil bari wal bahri lu tax saana fi bi la topp ci sëñ Tuubaa rek da ngay jëriñu dëgg la taarkala gaa yi sëñ Tuubaa yi nag ku ci làqu na noonu rek ba Mbàkke yi fay daal incha allah bu bëggee yëfam gën a yokk rek waaw na seet lu mu def ci seen ñaanal leen ko bu baax ñaanal leen ko bu baax a baax ndeysaan ñaanal leen ko bu baax a baax kon sëñ Abdou bala ñoo tàggatoo ñu bàyyi rek sëñ Abdoulaye Cissé mu yëkkatil ñu ñaari bayit ñu sant bu baax a baax ñi ñu àndaloon ci liggéey bi bu ñëwee léegi danañ tàggatoo ak ñi nga xam ñoom lañ seqaloon liggéey bi ndax xam ngeen liggéey bi su jagee ñeneen ñi dañ ci ginnaaw ñoo tax mu jag moo xam ñiy filmer moo xam ñu nekk ci réalisation bi sëñ Abdoulaye Cissé dama lay bàyyi rek nga indil ñu ay xasaayit jàngal nu ko balaa nuy bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman maliku sul jalali wal ikrami bijahika al awliya al marami bijahika al awliya al marami mulkan kabir hadana bila hisab wa hasir bila bihi lana quluba wa tahiran zahiran al-juyuba bikafi kawin lana kun fayakun walil lazi walayta shalihin dayan ya rabbal wara khairakala narju bidali dulla lana khairal lahab wa hab lana siran masul ila sirati wa hab lana burura adihana duyuna wal huqufa bili fi wasra lil islam lana sudura ya karim wa hab lana jama'atan hasim biwawihi awil lana wilaya wa nafil hulum min diraya bilamihi lumman lana jama'a مسلمين من سوي البراءة بيائه يمين لشاني أحسمي نسمي حاسا وتقبل كلمي نور ويا مقيت والحسيب وحب لنا إجابة النسيب بواوه وقع أزايا أحربا وأجنبا وقحنا أزا برائه رد لنا فرونا والتجهلنا أنفسنا مرينا توابي لنا المختار بواوه أجب لنا دعاء أبقي لنا سكرا حسنا وأحسني مقاما لي فيه والتحسن ببائه بارك في المدينة ببائه بارك في المدينة أتانكم يا فتى وإفت لنا بابك بالفريال أبدا وأهتم فوق المناهم سرمدا بداله در عليهم مننا والتهدهم والتغفصنا مسكنا بيائه يسير لنا كل عسير ويسر لنا إليك في المشير بحيني حين حليهم الهدى والتصرف عنها وهم ردا نافع ذو الجلال والإلهام أهد لنا مراقب الكرام بألف إلانة في محلف أهد لنا وسراحنا فاصرف بفائه فجرينا بالحكم في
واجعل بنا من خير تهدى أسير مهتدى باقي الودود والمنع عن الصراط المستقيم بيائه ببائه بركة الدارين أهد لنا وتفتنا هرين ألف قلوبنا وقلب المؤمنين بألف إلى فتى المختلفين بخافه أن سيطان وحزبه لنا أوتان ووقني وأهلا بياء جميع ما نهيت تبارك الله نائس وسلامك على الخير وراء مع الآل والصحب النور ترى سبحان ربك رب العزة. jërëjëf sëñ Abdoulaye Cissé ñu gërëm ko bu baax a baax jërëjëf sëñ Ahmed Saloum jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba jërëjëf sëñ Diall jërëjëf sëñ Massamba ci taxawaay bi jërëjëf sëñ Ndiaga ak tubaarkàlla bokk yi nga xam ñoo ñu doon seetaan di gërëm bu baax a baax sëñ Ibrahima Faye mi ñu àndaloon ci caméra bi ak Serigne Ñaay Faye tubaarkàlla neen daa bëgg dem Màkka barakàlla tax na indi na kaasu Màkka nga dem di tafu tubaarkàlla war buub ci régie ba ak sëñ Abdou Diouf tubaarkàlla président loolu moom Ousmane bu sax du ko seetaan tubaarkàlla ñu ngi ziar bu baax sëñ Càndu moom tamit ci son bi di gërëm bu baax a baax soxna Maam Jaara soxna Ndey Njaay madame Badiane sëñ Mbàkke Mbow ci chef production bi ma nga foofee ci régie ba moom ñu di ko gërëm bu baax a baax ak mboolem ñi ñu doon topp ci émission bi di leen jox dig daje incha allah ci benn plateau spécial bi jiw jeexul jugo fa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh lay leen maal baraka